dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéenekaay bu nekk la yitteel ci samedi tey jii juróom-ñeenti fan weeru décembre atum 2023 l'observateur gis ne way politique yi inspiration ci boppam lan amut loolaa tax ku ca ne sa tur nga jël rek tuddee saw coalition toftal ca 2024 yéenekaay bi joxoñ John 2024 Mimi 2024 Diawo 2024 Idi 2024 Mit 2024 Abdourahmane 2024 journal bi ne parti yi nag li leen sonal mooy ña leen jiite daa mel ni ñoo leen moom jël seeni tur rek taf ca mel ni ñoom rek Amadou Ba candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi booba jamono ma ngay tontu Aminata Touré mi doon ŋàññi tukkeem ba ca Paris Amadou Ba ne ko élection yi nuy waajal wartate réew mi wéy di dox te ñun réew mi la ñuy liggéeyal ak askan wu Sénégal njariñu Sénégal it ci la ñuy dox loolaa tax projet yu sumb te war koo yeggali ñu wéy di ci nekk ñi nekk ci kaso bi te àtteegun leen ñu dese seeni sañ-sañ ba tey ñoom la F24 di sàkku ñu sàmmonteeg seen àq ak seen yelleef gii di mën a wote ci élection présidentielle bi nu jëm boobale élection nag enquête ngay laaj ndax Karim Wade téeméer ak fanweeri milliards ak juróom-ñett yi ko këré yi daanoon mënta doon gàllankoor ci moom yéenekaay bi ne lum ca mën a doon daal parquet financier moom campagne Karim Wade ci la aju ndax mënees na koo sulil contrainte par corps saa su ne waaye journal baa ngay fàttali ne article L28 bu code électoral la mu wax mooy bi lépp amande di alamaan ganu ko alamaanoon amul lenn lu muy yàq ci candidature am loolaa tax yéenekaay bi ne Karim déposé ji na caution wam mën naa ami parrainage député yu doy ngir bokk ci élection présidentielle bu 2024 waaye ci Dakar Presse Njaga Si la ngay wax ca boobaleb alamaan ne grâce présidentielle bi fomp ko kon ba tey mi ngi fi ñu des ca boobaleb yéenekaay miy wax ci dette publique bi ne Sénégal kay yëf yi fi mu ne daa bari ba jéggi dayo mel ni lu koy bëgg a xoj Le Quotidien naan waaye teewul réew maa ngi dox journal bi ne foo tourné xàll yu mag lan fay def yoon yu bakkane yuy wane ne Sénégal mi ngi ci yoon lay ñuul ca sooma lenn dong la mooy askan wi neenu liggéey yooye dafa yéex waaye liggéey yooye it gox yu baree bari bëgg nañ ci ndax yéenekaay yu Madiambal Diagne bi nee na bari na ci ñuy sàkku ñu indi leen yoon yooye fa ñu dëkk ñu dëkk Ngor démb Libération ne tiitaange la ñu yendoo beneen gaz moo explosé ci appartement waaye yàlla def na ci sutura ñaari nit doo nga ca amee gaañu-gaañu journal bi ne waaye yeneeni mbir yu bari yàqu na explosion booba nag fuite moo ko waralati buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi ñu yëgal ni ki yeneen yéenekaay atteb Oustaz Oumar Sall bi démb na mujjee te mooy juróom benn weeri kaso yuñ ko daan te du ko tëdd journal bi ne parquet nag benn weer bu muy tëdd la bëggoon ñu daan ko ci ñetti weer yam sàkku woon lii quotidien mel ni ku naan la tax daanuñu ko mooy moom Oustaz Oumar Sall dafa jéggalu la mu waxoon yépp dellu si na ca loolaa waral mu am bilép sursis incitation à la haine bañ ko doon toppee yi di xiirtal nit ñi ci bañante yéenekaay bi ne tribunal mujjee na ko seppi ca lam ko doon toppee tijaan ya ko doon topp nag seen constitution partie civile tribunal daf koo gàntal ci gàttal daal procureur dañu nañ bërëng bal bi may Oustaz Oumar Sall ñaareelu chance indi itam jàmm source aané Oustaz Oumar Sall kay daa delloo avance Les Échos ne lam wax ca kanam tribunal démb mooy kàddu yi mu yëkkati itam jural ko wii coow bokk na ci li ko gën a naqadi ci dundam Les Échos ne procureur nag da koo tànc ba mu sës mayu ko dara tax Oustaz Oumar Sall wan naat kàddoom ya jéggalu Vox Populi ne waaye jéggalu googa teewut injure publique gañ ko doon toppee moom lañu ko daanee juróom benn weeri kaso yum du tëdd journal bi ne kon Oustaz Oumar Sall day ñibbi këram waaye gannaaw ay bés yum def ci kaso bi démb nag ca tribunal andi na ay leeral ci kàddu yi mu yëkkati ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif caatu 1997 booba Oustaz Oumar Sall ne moom yàlla la woon nee na it ba mu naan wasifa bidaa la waxut ak kenn syndicat yi war a jëm ci élection de représentativité fukki fan ak ñaar weeru décembre bi lenn dong moo leen jaaxal mooy la seen élection booba di dajeek àtteb Ousmane Sonko bi Vox Populi mi nu ko xamal ma nga nu yëgal itam ne fukki central ak ñaar ñooy xëccoo ñetti téeméeri junni liggéeykat yi bindu ci ñetti téeméer ak juróom fukk ya bokk ci ay syndicat wu ndem si yàlla Sidiya Ndiaye di FGTSB da ko fas yéene sargal tax muy jël bulletin bu amut photo boobale élection de représentativité nag la cay jafe-jafe mooy taux d'abstention bi maanaam ñiy bank seeni yoxo war a wote ji Cheikh Diop njiital CNTS FC moo ni waxee ci Sud Quotidien journal booba daa xëy sax def taxaw seetlu ci assemblée nationale gis ne bu weesoo dàggasante geeg xaxarante geeg tuumalante gi booba lépp assemblée débat démocratique amatu fa dialogue politique it daa mel ni lu fay waaja faatu yéenekaay bi ne li yey beneen xarkanamu assemblée nationale bi ñépp war a teg bët laas moom xëy teg bëtam ci Macky Sall ak Abdoulaye Wade ne PD brave lañu def maanaam lu metti la xewoon seen diggante yépp teewut juboo nan professeur Moussa Baldé moom mel na ni xaajaguta jubóog étudiants yi ndax ci l'info ma nga naan université xel xalaatagul ñu di ko ubbi étudiants yay jàngi ministre
bi ñu dénk wàllu njàngale mu kawe bi nee na la ko waral mooy lépp yembagul ca université ngir ñu mën a bàyyi ndongo ya dem jàngi fa ndongo yooya sax ña bàyyi jàng ca ñoom ci at mi nu génn ministre Moussa Baldé ci laas nee na toll nañu ci téeméer boo jël ñaar fukk ak juróom-ñaar yi toftal juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ci Les Échos ma nga naan njàng mi ci xarala yu bees yi buñ ko defee nañ ko war a defee moom ak ñëw ca université ba jàngay yem ca L'Observateur it moom professeur Moussa Baldé ma ngay layal loola journal bi ba mu tegee loola Pikine la dem ak ñun yeggee ñub jéeya waaju doon xuloog soxnaam mujjee ñàkk bakkanam yéenekaay bi ne la ñu wax mooy waaja dafa daanu bopp ba dal ci gaz Les Échos ne dégg nañu itam ne soxna sa da koo buux mu dal ca gaz ba laas ne am nañu ne it waaja dafa crise daanu Dakar Presse ne werante ba bari na ca lool source a dëggal ko ne wenn mbir am version yu baree bari Tribune duñu xamal booba jamono ne lu bari la Baay Faal ya doon tere ca Touba kenn santatu leen ko yéenekaay bi ne Serigne Mountakha Mbacké la mu leen digal ñoom Baay Faal ya weesootu tere fa politique ak football dootuñu wat bopp kenn dootuñu it nangu ay lami kenn mbaa casquette bés bi di ñu xamal ca woowale waxtu ci gëstu gu yaatu ne ñàkk yëg ne bëgg nañ la mën naa lëndëmal dund yu baree bari ay seede jib ca boobaleb journal am ku ne moom amul benn mbëggeel bu mu yëg ci yaayam loola tax bëgguta sax am doom ndax bañ leen dund loolu ni mel ñuy dund lu ni mel di taalibe ya ak la leen ca mën a fekk yéenekaay bi andi na cay leeral docteur Moussa Sow psychologue ne li mën a gën a indil xale jafe-jafe ci wàllu xelam doya dal ka mooy ñàkk yëg ne bëgg nañ ko di carence affective kon na ci ñépp bàyyi xel na ñépp amit jàmm te yendoo ko fii la noo yem di leen ñaanal kendal ak jàmm ba altine incha allah. AGT News.